jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. guddig juróomeel gi ci weeru koor ku ci julli ñeenti rakka bu ci na Faatiha benn yoon, alam nashrah benn yoon, qul huwa allahu ahad ñetti yoon. mel ne ku aj junni yoon umra junni yoon des na ko musal ci ak ñàkk, des na dolli wërsëgam taaraf bu ci ne des na ko ca bindal ñaari malaaka yu far aw ñaawteefam di bind aw yu moom di ko yëkkatil ay daraja ba bis penc wala ba bis bay dellu si déwén. te bu faatoo des na ko bindal ci yaabal ku dee ci jihaad, des na ko jégal bàkkaaram yépp, des na ko musal ci mettitu dee te faaw dana am ngërëmul yàlla. te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam bunti aljana mu di ci xéew ba keroog bis penc. asalaamaaleykum wa rahmatullah. di leen wax ngeen wéy di abonné ci suñu chaîne Afia TV. bismillah 4 Ramadan ñeenti fan ci weeru koor gi 28 avril 2020 miladiya. Touba ñu ngi jàpp 5h24 ci Touba, ñu ngi dog 19h25 ci Dakar, ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h31. Thiès ñu ngi jàpp 5h28 di dog 19h29. Fatick ñu ngi jàpp 5h26 dog 19h27. Kaolack ñu ngi jàpp 5h26 dog 19h27. Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h26 dog 19h27. Kolda ñu ngi jàpp 5h19 di dog 19h20. Matam ñu ngi jàpp 5h19 di dog 19h20. Tamba ñu ngi jàpp 5h16 di dog 19h18. Seel ñu ngi jàpp 5h22 di dog 19h23. Louga ñu ngi jàpp 5h22 di dog 19h23. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan.